bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi huda maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di ko sant di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku topp njubam googu ginnaaw loolu ñu ngi nuyu waa salaatu ala nabi nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey nag nu fas yéene ànd ak yéen ci benn hadis boo xam ne nii mi ngi jóge ci abu hurayra radiyallahu anhu moo tax wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama raqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya. xadis bi at-Tirmisi yu moo ko nettali ne xadisun xasan. Abu Hurayra nee na yont bi sallaxa nee na tuskare wala toroxtaange ñeel na waa ji nga xamee ne tudd nañ sama tur fa moom te julli wuñ ci man. xadis bi at-Tirmisi yu moo ko nettali kon xadis bi lañ fas yéene waxtaane ak yéen. muy xadis boo xam ne nii day wax ci ku dégg ñu tudd turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te julliwul ci moom. kon danañ ñëw ci istixraajul xadis ba noppi nag soog a ñëw nag ci saraa xadis bi ak li ñu mën a déggee ci xadis bi. kon sunu waxtaan tey foofu la jëm. xadis bi nag ñëw na ci ay yoon yu bari ñëw na ci ay anam yu wuute incha allah yooyu yëpp danañ ci ñëw. ruqima anfu rajulin dukirtu indahu fa lam yusalli alayya. xadis boobu wax naa ne Abu Hurayra moo ko nettali. at-Tirmisi nettali na xadis boobu. Ahmad nettali na ko. xadis bi ba tey al albani wéral na ko ci saxiixul jaami. kon xadis boobu mi ngi noonu. léegi bu ñu ñëwee ci beneen riwaaya am na beneen riwaaya boo xam ne moog bii xaw nañoo nuroo ba tey ci moom itam an abi hurayra la mu ne yonent bi sallallahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na raqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya wa raqima anfu rajulin daxala alayhi ramadana suman salaxa xabla ay yuxfara lahu wa raqima anfu rajulin adraka indahu abawahu kibar falam yudxilahu aljanna. ba tey hadis bi at-Tirmisi yu nettali na ko ci as-sunan te mooy tuskare ak tumura ak toxtaange ñeel na ku dégg sama tur te julliwul ci man ak ku fekk weeru koor ba mu jeex te jéggaluñ ko ak ku fekk ñaari waajuram ñu nekk mag te amul ci ñoom àjjana. hadis bi Abu Hurayra moo ko nettali dañ ko fekk ci taxriju miskaatul masaabi. hadis bi isnaaduhu hasan. ba tey xadis bi dañ ko fekk ci saxiixu Tirmisi mu nekk xasanun saxiix. Muslim indi na bu nduroog moom muxtasaran. Tirmisi yu indi na ko. Ahmad indi na ko ak wuute gu xaw a néew ak wuute gu xaw a néew. ba tey xadis bi moom itam te mooy biñ doon wax léegi kon mi ngi noonu. kon indil naa la ci ñaari version benn boo xam dafa wax rek man dukirtu indahu falam yusalli alayya rek yam ca ñu jëlee ko ci an abi hurayra nga xam ne xadis boobu sahihun at-Tirmisi nettali na ko. imaam Ahmad nettali na ko. indil naa la bii nga xam ne moom la boole ne ku fekke weeru koor te jéggaluñ la tuskare ñeel na la ak ko ñaari waajuram fekke seen mag te duggaluñ ko àjjana
tuskare ñeel na ko ak ku dégg sama tur te julluñ ci man. waaye am na beneen riwaaya boo xam ne sorewuñ boobu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon yéeg ci minbar bi benn bis jékki-jékki wax amin ñetti yoon saxaabi ne ko waaw lu xew ba ngay wax amin yow yonent bi yàlla bi mu ne jibril moo ñëw ne ma raqima anfu rajulin wala raqima anfu imriin dukirta indahu falam yusalli alayka yàlla na tuskare yàlla na torox ki dégg sa tur te julliwul ci yow daal na yonte bi neel amin yonte bi ne amin mu ne ko torox taange ñeel na ak tuskare koo xam ne fekk na weeru koor te jéggaluñ ko neel amin yonte bi ne amin mu delluwaat ne ko amiru ñetteel ba dana ma koo xam ne daal fekk na ñaari waajuram wala kenn ci ñoom te jëful ci ñoom ma dugg àjjana yàlla na tuskare yàlla na torox neel amin nee na mën a amin kon gis nga xadis bi ñëw na ci yetti riwaay yooyu yi ma la tudd léegi kon gis nga xadis bi indi naa la ci ñetti riwaaya benn bi jibril alayhi salaam moo wax raqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya ba noppee neel yonent bi neel amin yonent bi ne amin après ñu laaj saxaaba yi ndax ñoom dégg nañ rek amin ñetti yoon ñu laaj ko moo xaale ne amin bu njëkk bi mooy jibril dana ma tuskare ñeel na kii dégg saw tur te julliwul ci yow ba ni xaddis bi jeexee beneen riwaaye bi moom wax ji dañ koy askanle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement moo ne raqima anfa rajulin dukirtu indahu fa lam yusalli alayya ba ni hadis bi jeexee kon gis nga foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo waxal boo xam ne tuskare ñeel na wala toroxtaange ki nga xamee ne dégg na sama tur ñu tudd ko te jiliwuñ ci man boobu at-Tirmisi nett na ko dañ ko fekk ci musnadu imaamu Ahmad bi ci des nag mooy bi yem ci raqima anfa rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya nga xam ne foofa la wax ji yem kon gis nga ñett yooyu yëpp ñëw na ci te boobu mooy biñ jëlee ci an abi hurayra mu ne yonent bi nee na raqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya nga xam ne Tirmisi moo ko indi waxane xadisun xasanun kon gis nga xadis bi mi ngi noonu léegi nag ñu ñëw ci sara xadis bi kon gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallama da daan tegte la xeetam wi mboolem lu baax li mboolem yiw yi di leen ci ñaax xadis bi nag yonente bi ne raqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya ay xaaba wa xasira wa dalla wa xajasa wa lasiqa anfuhu bitturaabi kullu man dukira indahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallama falam yusalli alayhi kon xadis bi day wax ne pertaange sooy toroxtaange wala bakkanam laal suuf loolu day tegtale toroxtaange képp koo xam ne dégg nga ñu tudd yonent bi te julli ci moom yooyu yëpp ñeen na la mooy perte sooy toroxtaange lot kon ci hadis bi dañ ciy déggee mbir mu am solo te mooy waruk julli ci yonent bi saa yu ñu déggee turam képp koo xam ne dégg nga nag ñu tudd turu yonent bi te julli woo ci moom da ngaa mel ne da ngaa jël sa jël sa bakkan dóor ko ci suuf loolu kinaaya la ci toroxtaange ak doye di ak xeebel ngir li nga bàyyi julli ci yonent bi te mënoon koo def raqima anfu rajulin mooy lasiqa bi turab
nga xam dafay tegtale xeebeel ak toroxtaange ak doy di dukkirtu hindahu mooy dégg na sama tur te julliwul ci moom kon gis nga raqima anfu rajulin loola lay tegtale maanaam képp koo xam ne ni dégg nga ñu tudd turu yonent bi te julli woo ci moom day mel na ñaan gi yay na ci yow te mooy nga raqima anfu rajulin kinaaya la xan dullihi wa ihanatihi doyadi ak xeebu kinaaya la ci loolu kon gis nga raqima anfu rajulin mooy lasiqa anfuhu bi turaab nga xam ne istihmaalu majaazi la dañ cee jublu rek pertaange toroxtaange lompañ sooy képp koo xam ne dégg nga ñu tudd turu yonent bi te julliwoo ci moom perte nga sooy nga toroxtaange dal na la nga xam ne yonent bi daf laa ñaanal loolu wala jibril moo ñaan loolu ne yonent bi neel amin xam nga nag jibril bu ñaanee yonent bi ne amin ñaan googu ñaan gu nangu la ci ñu jàpp ne jumla boobu ñaan la moo ko tax a jóg am na jeneen wax jooju danaa ko indi ci kanam incha allah kon gis nga noonu la ñuy déggee raqima anfu rajulin nga xam ne ñaan la gu yonent bi ñaan moom day nangu wala beneen riwaaya bi ñaan la goo xam ne jibril moo ko ñaan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neel amin nga xam ne kon raqima anfu rajulin mën naa nekk ñaan nga xam day ñaan ku dégg turam te julul ci moom mu torox mu xeebu mu doyodi ba tey am nañu wax ne mën naa amit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa amit lii muy min xibalil ixbaar nga xam ne day xibaar na képp koo xam ne dégg nga turam te julliwoo ci moom maanaam da ngaa tuuti da ngaa doyodi da ngaa perte da ngaa xeebu kon gis nga xadis bi hadis la bu màgg ci ŋàññe ci wane dansé bi nekk dégg ñu tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julliwoo ci moom kon ci hadis bi dafay soññee di ñaaxee ci ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yuñ déggee turam moo tax am na lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne julli ci yonent bi dañ koo sopp farate gi moom benn yoon la boo ko xasee wax benn yoon sa dund farate bi jeex na dañ koo sopp ci yow waaye am na ñu wax ne tamit julli ci yonent bi kat saa yoo déggee turam dafay war ci yow nga julli ci moom ngir bañ a tàbbi ci ñaan gi moo tax ñu ne kon bokk na ci njëriñu xadis bi ñu ngi ci ne saa yoo dégg ñu tudd turu yonent bi rek julli ci moom dafay nekk lu war ci yow ngir ŋàññi gi ñu ŋàññi gi yonent bi ŋàññi fii ku dégg turam te julli woo ci moom kon loola lañ ciy déggee mooy lu war la kon ci xadis bi loolu lañ ciy déggee lenn ci borom xam-xam yi nee nañ soo déggee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom dafay war ngir ŋàññ gi nekk ci ñàkk julli ci moom boo déggee turam waaye am na ñu wax ne nag farata gi moom benn yoon la ci dund yi ci des yu ñu sopp la kon mi ngi noonu kon ñu ne kon saa yoo déggee ci li lenn ci borom xam-xam yi wax saa yoo déggee ñu julli ci moom rek saa yoo déggee ñu tudd turam rek da ngay julli ci moom ndax xadis bi ñu wax kon
mi ngi noonu xadis boobu xadis la bu am solo kon xadis bi mi ngi noonu di xadis bu am solo di soññee di ñaaxe ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina boo déggee ñu tudd turam fu ñu tuddee turam rek nga julli ci moom ndax saa yoo déggee turam rek te julli wa ci moom day mel ni dóor nga sa bakkan ci suuf te loolu day tegtale xeebeel ak doyadi ak toroxtaange kon xadis bi mi ngi noonu nett nañ raqima anfu rajulin dukkirtu indahu falam yusalli alayya moom dong waaye nett nañ ko boole ko ak yonent bi wax ko boole ko ku fekke weeru koor te jégaluñ la tuskare ñel na la ku fekke ñaari waajuram ñu nekk mag te jégaluñ la tuskare ñel na la ak ku dégg turam te julli woo ci moom tuskare ñel na la ak beneen riwaaya boo xam ne ni day mel ne Jibril moo wax yonent bi ne ko yàlla na tuskare ku dégg sa tur te julliwul ci yow neel amin yonent bi ne amin mu ne ko tuskare ñeel ne ku fekke weeru koor te jégaluñ ko neel amin yàlla na tuskare ku fekke weeru koor te jégaluñ ko neel amin yonent bi ne amin tuskare ñeel yàlla na tuskare ki fekke kenn ci ñaari waajur wala ñaari waajuram te jégaluñ ko yàlla na tuskare ak taraxtaanga ñeel ko neel amin yonent bi ne amin hadis bi am solo bii nag bu ñu demee ca kanzul muhtadin sëñ Tuubaa defar ko muy xasida goo xam dañ koy jàng suba ak ngoon dañ ko fekk mu indi ak salaatu goo xam ne da cee dugal hadis bi te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin alladi xaala ruqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman taxfiru lii bihima wali walidayya muy salaata gu neex sëñ Tuubaa ne yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad moom mi nga xamee ni moo ne tuskare pertaange toroxtaange ñeel na waajoo xam ne dégg na sama tur te julliwul ci man julli googu nag ak sëlmal googu na àgg ba ci ay ñam ak saxaabaam mu doon julli ak sëlmal goo xam ni ci julli googu ak sëlmal googu ci may jéggalaale samay bàkkaar man yow yàlla waaye ci ngay jéggalaale samay ñaari waajur ci ngi leen di jéggalaale kon mbokk yi salaatu gii ma wax léegi képp kum neex mën nga koy dikkar lim bu la neex di yéene yool bi sa ñaari waajur moo xam ñu ngi dund moo xam faatu nañ xalaa kulli xaal salaatu gu am doole la ngir suñu borom faral say bàkkaar sa ñaari waajur kon mbokk yi lii rek lañ doon indi ci salaatu gi ngir wane ne salaatu gu am doole la ngir wane ne dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom boo ko deful toroxtaange ñeel na la ak perte ak doyodi ak xeebel wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu